والسلام على من أنقذنا من الكفر والفسوق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله واعتزوا بدينكم. عباد الله، إن الله سبحانه قد أغنى المسلمين وأنعم عليهم بشريعة كاملة شاملة لكل مصالح الدين والدنيا. لقد قال تعالى: فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. وقال أيضا: فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أيها المسلمون، لقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تأخذ أمتي ما أخذ القرون شبرا بشبر وذراعا بذراع. فقيل: يا رسول الله، كفارس والروم؟ قال: ومن الناس إلا أولئك. اللهم اجعلنا من الذين يخلدون الرسول صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا نعمة ورضي لنا الإسلام دينا وحذرنا من تقليد الكفار وركون إلى الأشرار. والصلاة والسلام على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لقد قال تعالى: فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. أجل أيها الأحباب، إن هذا الدين هو صراط الله المستقيم، من سار عليه نجا ومن حدا عنه هلك. فلو تمسكنا به حق التمسك لسرنا أرقى الناس، ولا أصبح كل العالم يحتاج إلى ما عندنا، ولسنا بحاجة إلى أحد غير الله. ولكنها مع الأسف ضيعنا ديننا وصرنا نستورد من الكفار كل عادة سيئة وكل خلق ذميم وكل سنة جاهلية، فننشر ذلك في مجتمعنا ونربي عليها أو عليه أولادنا ونساءنا دون التفكير في عواقبه، وهم يقطتون لنا أسباب هلاكنا ونحن نساعدهم في تنفيذها بكل اعتزاز وافتقار. فديننا أيها الإخوة لا يحرم علينا أن نتعامل مع الكفار في مجال التجارة المباحة والتبادل المنافع المفيدة، إنما الذي يحرمه ديننا هو التشبه بهم فيما هو من خصائصهم لما في ذلك من المفاسد، فلا نتشبه بهم في أعيادهم وعاداتهم. لقد قال صلى الله عليه وسلم: ما ابتدع قوم بدعة إلا نزع الله عنهم من السنة مثلها. وقال أيضا: من تشبه بقوم فهو منهم. وقال تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم. فانتبهوا لأنفسكم أيها المسلمون، واشكروا الله على ما هداكم إليه من هذا الدين، ولا تبتغوا به بديلا إن كنتم تريدون السعادة والنجاة. kon mbokk yi ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi dañ koy tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo sant borom bi nga xam ne moo ñu digal ñu roy ngeen ji mindeef mi nga xam ne mooy sangub ñu baax ñépp, waaye moo ñu tere ñu nurulu ab yéefar ak ku weddi yàlla. ñu ngi sant suñ borom mi nga xam ne moo ñu méngal ay xéewal te it moo ñu dàqal mbugal moom suñu borom tabaraka wa taala. ñuy ñaan xéewal ci ngeen ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu xettali ci kéefar waaye xettali ñu ci jëfi kàccoor, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu yéen nit ñi nañu ragal yàlla te nañu tiitaroo diine amuñu lu ko gën, dara melul ne moom, nañ koy tiitaroo. jaamu yàlla yi sunu borom mu tellim sell mi day moo koomal jullit bi, moo ñu xéewale shariatul islam, muy sharia bu mat ñeel mbooleem luy yéwénal diine ak luy yéwénal àdduna. suñ borom day nee na képp koo xam ne jàpp na sama njub gii di sharia doo sànku mukk ci allah àdduna ji, waaye bu ëllëgee àllaaxira doo texee di mukk. mu dellu waxaat ni képp ku topp sama njub gii doo ragal dara ci àdduna, te bu àllaaxira doo jàqtam. yéen jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day loo xam ne ñun ñëpp war nañ koy xalaat ne yawmal xiyaam day du taxaw lu dul sama xeet wi jël nañu li fi ñi yéefar yi indi woon ña leen jiitu woon di ko topp roy ko ndànk ba mu yàgg ñu yokku niki Furs ak Ruum. ñu ni ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ndax ne ko yu ni ko yonente bi ndax comme Furs ak Rum mu ni waaw nit ñi amul ki nit ñi lu dul ñooñu ñiy jëf-jëfi yahud ak ñiy jëf-jëfi nasaraan rek ñoo fi nekk te bu ngeen leen royee kon day mel ni yéen a ngi bàyyi diine ci ndànk-ndànk suñ borom tabaraka wa taala wax ni képp koo xam ne jàpp nga sama njub gii mooy njub gi ma yow yonent bi njub gii ma wàcce ci yow te wax yu la ko na nga ko jàpp ndax moom mooy njub gi nga xamante ni mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim yéen mbokk jullit yi nañu xam ne diine ji mooy diine yàlla ju jub ji képp koo xam ne dox nga ci di nga mucc waaye képp koo xam ne war nga ko ginnaaw di nga alko ñun ñëpp nag jullit yi buñ jàppoon ci diine l'islam dëgg-dëgg jàpp dinañ gën a kawe doomu aadama yépp ci kaw suuf ñoo leen di gën a kawe dina mujj àdduna bi duñ soxlaalati kenn dara képp ku am soxla ci ñun lay ñëw waaye ñun duñ soxlaalati kenn dara ku dul suñ borom tabaraka wa taala waaye nag maanaam loolu amul mooy ñun ñu ci baree bari ci ñun sànq nañ suñu diine ñu mujj nag di roy li nga xam ne moom la yéefar bi indi wala ñeneen ñi am yeneen diine yu bokkul ak lislaam li ñu indi ñu di ko roy di roy seeni aada di roy seeni doxalin ba sax ku ci màggal sa waajur wu jigéen da ngay xool waxtu wa ko tubaab ba dogale bis ba mu ko dogale pour màggal ko nga doo koo màggal yow ku ci fonk sa soxna da ngay xool ba bis ba tubaab ba ko jagleel pour fonk soxnaam nga doog a fonk sa soxna waaye yow doo xool ni suñ borom moo la teral loo sa waajur ci waxtu wu nekk ak jamono bu ne fekk yaa ngi dund ak moom da nga koo war a teral da nga ko war a fonk waaye soxna si la yàlla joxit toujours da nga ko war a respecté waaye doo xaar ba feet goo xam ne ab nasaraan moo la koy tegal nga doog a fonk wala waña ni fonk nga loola kon day mel ni yow ñooñu rek nga cay roy kon bu fekkoon ni topp nañu day sunnas ñi nga xamante ni nii ñooy yéefar yi ak ñu gëmul diine topp nañ leen ñun suñu jamono ji ñu ngi ciy yar suñu njaboot ndànk-ndànk di ci nampatal suñuy soxna te xamuñu mujjantal ga fan la ñuy jëmee waaye ñu xam ni ñoom nasaraan yi ak ñi gëmul yàlla ñoo ñuy rëddal aw yoon woo xam ni fa la ñuy jaar pour alko ñun nag ñu ngi leen di dimbali ci doxal yoon woowu ñu ngi leen dimbali ci doxal yoon woowu te bu ñu koy doxal dañ koy boole tiitaru nag ak di ci ndamu ndax ku la ko gën a nuru wala gën laa màggal yooyu ñuy màggal ak fonk yooyu ñuy fonk da koy tiitaroo da koy ndamoo te moom ab jullit la fàtte na ni Muhammad la tudd wala fàtte na ni Aïcha la tudd wala Fatima la tudd kon mbokk yi suñu diine ji nag bu kenn ne dafa xaraamal jëflanteeg ku dul jullit déedéet daganaan na jëflanteeg ku dul jullit ci wàllu commerce gu dagan waaye ci lépp loo xam ne weccoo ay njariñ la yoo xam ne am na ca waaye la mu xaraamal moom diine ji mooy nuru ko ci la nga xam ne daf koo jagoo moom ci ak jaamu yàlla am wooy na muy dunde loolu moom l'islam du nangu mukk nga nuróo ko ak moom waaye du nangu tam ngay feetu seeni feet waaye du nangu tam ngay jël seeni aada di ko jëfandikoo te ñun daanaka boo xoolee da ngay jàpp ni sax ñun feetu l'islam intéressé tuñu waaye feet beneen bu dul l'islam moo ñu intéressé ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul wenn nit woo xam ne jël nañ bidaa samp ko lu dul génn naa ci ñoom sunna su tolloog bidaa ba kon feet yi nga xam ne mooy feet yi ñu lislaam andi woon boo gisee ñun jullit yi ñu ngi koy wan ginnaaw ndànk-ndànk ñu ngi koy wan ginnaaw ndànk di ko remplacer lan di ko remplacer feet yi nga xam ne nasaraan yi ñoo ñu ko indil ndax boo dindee tegee bidaa rek sunna rocceeku kon bu ñu tegee feetu bidaa feetu sunna rocceeku kon ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku nuru la aw nit yaag ñoom a yam te yéen ca ñoom nga bokk tam boo liggéey fu ñu leen dekkel lañ lay dekkel suñ borom nee na ku leen def kilifa na nga xam ne ci ñoom nga bokk kon nañu yeewu ñun jullit yi nañu sant yàlla ci njub gii mu ñu indil te nañ ko gëm te jàpp ko te buñ ko wut weccee mukk bu ñu wut weccee diine mukk diine amul moroom dara yemul ne moom su fekkee bëgg nañoo texe àdduna ak alaxira rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahhih lana badanan wa hab lana الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله